muhammadin annabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa ummati wa sallama taslima. bokki jullit yi bokki taalib yi yépp noo ngi leen di nuyu di leen nuyoo fii ci daarul alimul xabir di leen nuyoo fii ci kër Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo mi nga xamee ne tey moom la ñuy xoole Serigne Dame Abdourahmane Lo yàlla dogalit moom rek moo fi des ci njabootu Cheikh Abdourahmane Lo bu góor gi. kon liñ leen di sàkku di ko sàkku ci yéen mooy yàlla nañ ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te dëgëral ko ba lépp loo xam ne way juróom muy liggéeyaloon na ko Serigne Touba moom mu liggéeyal Serigne Touba lu gétti loola te Serigne Touba nangul ko te barkeel ko. ni nga xamee ne noonu leen leen dugge woon ak yéen léegi jaar ca barab ya xam na sëñ bi danañu am lu ñu ci dolliwaat lay firnde jaar ci néeg bi nga xam ne jant Serigne Touba yi feeñ na fi jaar ci barab bi nga xam ne fi la Serigne Dame daan jullee ñaar raakaay juróom fukki at ak ñaar jaar ci néeg bi nga xam ne fi la Serigne Touba mujjee wiir ak wetam ci penku Jolof gi ba niñ mu ñibbisee Touba jaarit fii nga xam ne foofu la Serigne Dame Abdourahmane Lo génne àddina wax leen ba tey waa kër gu mag gi ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba daan dëkkaaloo ci saayir ni ñu nekk woon fii ak jant yi fi feeñ yépp kon tey ñu ngi nii wax leen Dakar gi ak Cheikh Mamadou Moustapha ni mu fi jànge ak Cheikh Mamadou Fadil ak njabootu Cheikh Khadim nga xam ne yàlla dogal nañu mokkale fi alxuraan wax leen ni Dakar gi yàggee wax leen it jumaa ji ak juróom-ñaari nodd yi fi Serigne Touba nodd wan leen nit ba tey barab bi nga xam ne fi la Serigne Mbacke Boussa daan dóore yari yoon ci ndigal Serigne Touba jamono bi ñuy wax ak yéen ñu ngi toog ak yéen toog ak jëwriñu kër gi jëwriñu Serigne Dame Abdourahmane Lo di Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo ñu toog ak moom ci saalam fas ko yéene laaj nag te yaakaar nañu ne duñ ci guddal ndax buñ ne Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo kenn ku nekk xam na jéego yi nga xamee ne def na ko ci xeñtu jéego yi maamam bi ak téere yi nga xam ne bind na ko ak conférence yi nga xam ne kenn kuy def conférence ku nekk kon mën nañoo wax ne gàcc nga alaama ci moom ndax mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a tàmbali ci yoonu murit kon yaakaar nañu ne bu ñu ñëwee ba ci këram di ko laaj ci histoire yoonu murit nga xam ne moom ci la spécialisé wu ñëw ba ci barab bii nga xam ne ba tey li ëpp ci histoire yoonu murit kon mën nañoo wax ne fii la nekk loolu yaakaar nañ ne war a laaj Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo nag sancu Touba gu jëkk ga ak it ni nga xam ne noonu la Serigne Touba sanc barab bi ak it lu mu ñu ca mën a laajir rek ñu bàyyee kàddu gi kon sunu wayjur di jëwriñu Serigne Dame Abdourahmane Lo di jëwriñu kër gi Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo bismillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf ci jéego yu ngeen dox di ñëw fii di ma laaj ci wet gi nga xam ne moom rekk la mën a liggéeyale Serigne Touba muy xamle ay mbiram li ñutu ay mbiram ba noppi di ko xamle. Serigne Touba bi muy sañ ci Touba gi dañoo tabaski ca Daaru Salaam tabaski googee junni ak ñetti téeméer ak juróom ñetti téeméer ak juróom mooy tabaski googee ba ñu tabaskee ba teg ci juróomi fan ku baax ki dafa réer fukki fan ak juróom yoo xam ne kenn xamul fu mu nekk taalibe yi di doñi di testé si jamono yooye ay jamono la yoo xam ne àll bi ab gol la boo xam ne ay gaynde ki bukki ak i ndegment rek ñoo fi nekk amul kenn koo xam ne kii yàlla may na la aw fit ngay dox yow dong di ko wër ñi ko daan wër kenn ñi dañuy yori fetal ñi yori jaasi di wër
bi ñu wëree ba nga xam ne bii bis ba mujj ci tabaskiwa ci tabaskiwu junni ak ñetti téeméer ak juróom bis ba ca mujj ci la fukki nit ak juróom ànd fukki nit ak juróom àndandoo di ko wër ñi yori fetal ñi yori jeet fukki nit yaak juróom ñu ngi nii ma tuddal leen ku ñuy wax sëriñ Momar Jàlla Yaabe benn sëriñ Coon Ka ñaar sëriñ Adama Sall ñett sëñ Malamin Njaay bàyyi sëñ Fallu Njaay xewar sëñ ama Ahmadu Géey Mbaabu maami Ndaam Géey nii sëriñ Mamar Buso sëriñ Masamba Buso sëriñ Mayasin Ummi Mbay sëriñ Amadou Mokhtar Jeng sëriñ Mokhtar Penda Jeng sëriñ Abdourahman Lo sëriñ Amadou Ajara sëriñ Omar Soose sëriñ Momar Mbay Ngol sëriñ Ibrahima Jéey fukk yooyu ak juróom ñoo doon wër sëriñ bi kenn ku ci ne gànnaayu ñuy wër di dox ba taseet ku ñuy wax buubu ja ab tukulóor la boo xam ne rëbb la daan def Mbakke ba walit la dëkk bi ñu taseeg moom mu laaj leen lu ñuy dox ñu xamal ko ne ko sëñ bi day fukki fan ak juróom ci tey def noo réer xamunu fu mu ne mu ne leen man day doon naa rëbb ci déeg bu ñuy wax mbal ba ma fa jógee am na garab boo xam ne séen naa lu fa toog luy niru nit fukk yooyu ak juróom àndandoo dem ba jub bépp yi nga xam ne moo nekkoon ci digg jumaa ji bépp googee foofa la sëñ bi toog ba ñu ko séenee mu toog ci taatu garab bi buubu jane leen ma nga nee daldi dem ñoom ñu waaxu ba egsi ci moom fukk yooyu ma juróom yi ma la wax toog bi ñu toogee buuf ci wetu sëriñ bi toogub diir ne leen agsi leen bi ñu agsee mu ree ne leen xanaa jaaxle ngeen de ñu ne ko jaaxle nanu lool mu ne leen fii laa doon seet nañ ma fi defaral kër loola mooy bis bi jëkk ci wu Tamxarit muy ama wa sasi bis bi jëkk ci weeru Tamxarit awwal yawm min muharram ci lañu egsi foofee gisee sëriñ bi ne leen fii laa doon seet nañ ma fi defaral kër ñu daldi defar kër ga defar ba nag yàgg na lool ndax Tamxarit lañ ko tàmbali diggi gàmmo rakk ji gàmmo rakkaat ji gàmmo maamu koor ndeyu koor ba baraxlu wa lañ ko door a sanc waaw bi yàlla dogalee ñu nekk ci sanc boobu ci la sëriñ bi la kër ga noppi kër ga nag juróom-ñeent fukki mètre la woon yu yaatoo juróom-benn fukki mètre noonu la kër ga toll woon mu tudde kër ga Tuubaa daldi toog ba baraxlu wa mu daldi delsi daaru salaam ngir mën a toxal njaboot gi
ñu dem ca kër ga ndax sanc ba noppi na. ba mu ñëwee Daaru Salaam ci baraxam bi la dal di wax maam Cheikh Anta Cheikh Sidil Muxtaar ne ko mboolem ñi jébbalu woon ci Mbàkke Bawal ba nu sañcee Mbàkke Bawal ak bi nu sañcee Daaru Salaam mboolem ñi fi jébbalu wool ma leen. maam Cheikh Anta woo leen ba ñu daje mu ne ko mu ñëw ne ko daje nañu mu ne ko nu ñu toll maam Cheikh ñëw wàññi leen muy juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent mu ñëw ne ko juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent day ñëw fi jébbalu. bu ne ko boo ca bokkee lu muy doon mu ne ko téeméer mu ne ko may naa la juróom-ñeent fukk boobu ak juróom-ñeent ak dëkk bi te di koy may Daaru Salaam ak juróom-ñeent fukk yooyu ak juróom-ñeent boobu fukki at ak juróom-ñaar la dal di digal soxna Anta Njaay Mbàkke ne ko toog fi di ko wéttali mu daal fay toog sëriñ bi daal di tuxu ak njaboot gi indi leen Tuuba daal di tuxalaale maam Ceerno it mu ñëw Tuuba ñu nekk Tuuba nag ba mu ñëwee Tuuba booba fukki nit ak juróom benn xam nga fukk ak juróom laa la waxoon fukk ak juróom yooyu Cheikh Ibra Fall jamono yooyu dafa mel ni ku wéradi ak wéradi da ko jàpp ba sañcu Tuuba ba liggéeyu Tuuba ba fekkeewu ko ndax fukki yeeg juróom ñoo fa nekk waaw waaye bi ñuy sañc boobu wér na ba ànd ak sëriñ bi ñu ñëw Tuuba biñ ñëwee Tuuba fukki nit ak juróom la sëriñ bi am ci ñu koy tarbiyewu fukki nit yooyu ak juróom sëriñ bi dal di koy xaaj ñeenti xaaj xaaj bu ne ñeenti nit waaw xaaj bu ne ñeenti nit muy fukk ak juróom benn bii xaaj di ñeenti nit mu bi féete ndeyjoor maanaam suñu digg ak Tuuba sëñ Ibra Saar la ca teg jox ko ñetti nit man nag damay toftale ni ñu toftaloo ci njëbal gi ni ñu jiitoo te ñi toppoon sëriñ bi ni ñu nekkee woon bi sëñ bi daataan sàkki jëwriñ sëñ Ibra Saar mi nga xam ne moo leen jiitu ci taalibe jiitu leen ci tarbiya moom moo doonoon seen jëwriñ ba sëñ bi sàkkagul ay daara kon ndax moo topp ci sëñ Adama gi mi jëkk a tàllal loxoom Serigne Touba ni ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira ndax Serigne Touba wax loolu awwalu man aamana bii wa baaya ali Adamu Gueye fa Ibrahima Sarr fa Masamba Diop Abdourahmane ñeenteel leen bi mu ñëwee yenti daara yi mu def yii daara fi ndeyjoor la féete mu fab sëñ Ibra Sarr boole koog ñetti nit ñu féete ndeyjoor jee daara féete càmmooy mu fab sëñ Masamba Diop ndax mooy ñetteelu taalibi bu jébbalu ci sëñ Touba dal di koy jox ñetti nit mu féete càmmooy jii daara mu fab Cheikh Abdourahmane Lo ndax mooy ñeenteelu ñi jébbalu ci sëñ Touba yonent bi dafa dikkal sëriñ Touba ci bisub ajjuma wax ko ne ko yàlla lim tegoon ci sama loxo teg na ko ci sa loxo tey yaa war a xet li bindee fi te bindee fi
mëneesu leen a xeet li ci jàngal leen képp ndax am na kooku mëneesu koo jàngal ba mu xam kon nag dugalal yoonu tarbiya Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam kenn néewul Sëriñ Tuubaa tarbiyaal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni ci sëriñ bi mu ñëw jàkkaarloo moom bisu ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor wax ko ne ko sa boroom nee na lim tegoon sama loxo teg na ko sa loxo yaa war a xeet li bindeef yi te bindeef yi mënoo juloon a xeet li jàngal leen képp dugalal yoonu tarbiya rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin minhum bi ma yaliqu bi kon Sëriñ Tuuba ndigalal yàlla lay topp du topp ndigalal mbindeef rabbi la ko wax rabbi mooy fii lu amrin min tarbiya kon rabbi asxaabaka bil himma taalibe yi ci yëkkati seen yitte wala turabbihim te bu leen tarbiya bi darsi jàngal leen faqat rek loolu daañu ci déggee ne jàngitam munta ñàkk ca ña nga xam ne ñoom lañu yeyoo ñoo ko yeyoo wa rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin minhum bi ma yaliqu bi seetal kenn ku ne na nga ko war a tarbiya bu dee koo xam da nga ko war a jàngal nga jàngal ko bu dee koo xam ne kii da nga ko war a yebal ca tool yi mu bay wala turabbihim bi darsi faqat ndax boobu amagul boobu maqaam bala daraja yàlla digale ko waaw booba ni muy tarbiya nit ñi mooy jàngal bii rasulullah sallallahu alayhi wasallam dikkee nag wax lii loolu moo tax mu def noonu jamono yooyu duñ ca dellu ndax xamoon ngeen na nga xam ne nii na la sëriñ daam nekkee loolu wax nañ ko na mu nekkee ñeenteelu nit bisub gaawo ajjuma la yonent bi ñëw wax ko lii ci gaawo ba mu xëy si mu wax ko lii mu daldi jébbalu ñeenteel ñett ñi nga xam ne ñoo jébbaloon ci ajjuma waaye bisu ajjuma ji ñett ñii képp ñoo jébbalu ci ni sëriñ Tuuba waxale boppam léegi nag daara ji féete woon penk mu fab ñetti nit jiital Cheikh Abdourahmane Lo mu nekk seen njiit ñetti nit ñam ko joxoon Cheikh Ahmadou Numbe ca ñett ñam ko joxoon la bokk ndax bi ñu wàccee Cheikh Abdourahmane Lo sëñ ma Numbe moo ko wuutu ca daara ja moo nekk jëwriñu daara ja gannaaw buñ ko wàccee Cheikh Ibrahima Fall moom ci boppam mu wut ñetti nit boole ko ñooña ñu féete sow waaw ñetti nit ñooñee xam naa ca ku ñuy wax sëñ Massamba Fall xam naa ca ku ñuy wax sëriñ Sariou Fall rakkam ji mbokkal ndey ak baay këkël ka ñetteel nag xaw ma ko waaye lii moom xam naa ko ñu nekk foofa nag daara ji nga xam ne jii moo féete woon penku wax naa leen ne sëriñ Ndaam moo ne moom la daaraam féete woon penk kon daanu dellusi ci sëriñ Touba ni mu fonke yent xam nga numéro 4 la woon ci bi ñuy woo sëriñ moo noo nekkoon numéro 4 bi colonialiste yi woo sëriñ si mooy numéro 4 te kenn ña bañ muy ñett ña rey nañu leen moom may numéro 4 gantu gam gantu woon kon bu Sénégal libéré bay am indépendance numéro 4 moo libéré Sénégal ndax 4 la tubaab yi bañoon moom la bëggoon moom rek ku gantu kon nag lu ñu am numéro 4 leen ko may am na firnde sax ndax réew mi ñu ngi am indépendance le 20 août ah lu waral ñu doxal ko ba indi ko 4e mois ah loola baatin la boo xam ne bi gouvernement bi xamuñu woon loolu naaluñu ko woon it pour numéro 4 bi leen libéré moo tax
feetu indépendance gi ñu indi ko 4 avril ndax 4 numéro 4 leen libéré te kenn ku ne xam na ne 4 avril amuñu ci indépendance le 20 août ci la ñu am indépendance ci Sénégal Modibo Keïta ak Mamadou Dia signé accord ya ca Ndar gouverneur jox leen indépendance su réew kon bu ñu demee ba wëlbatiku ba indi ko la 4 avril du seen coobare du seen xam-xam li leen numéro 4 libéré moo tax feetu indépendance bi ñu indi ko la 4 avril muy ñeenti fan ci avril waaw muy ñeenti fan ci avril it xam ngeen kenn ku ne kenn ku ne xam na ne mooy ñeenteel bi weer te amuñu indépendance ñeenteel bi weer noo ngi am indépendance ci juróom-ñetteel bi weer la ko indi ci ñeenteel bi weer mooy Serigne Touba bi mu sañcee dëkk bi ci wàllu développement économique daara yi mu wut ñeenti daara la ko def loolu moo tax indépendance réew mi di la 4 nekk ci numéro 4 nekk ci 4e mois kon Serigne Touba moo libéré réew mi ci wàllum indépendance science politique maanaam économique réew mi itam daaraam yooyee moo sañ ndax réew mi lu dul mbay amuñu ko kon nag ginnaaw moo développé mbay te yenti daara yooyu la jëkk sos ci àddina kon ñeenteel bi weer yi nga xam ne moom la ñuy def feetu indépendance mooy indépendance économique ngir ñeenti daara yooyee sëñ bi jëkk sos loolu moo tax ñeenteel bi weer mu doon loolu ñeenti fan yi mooy numéro 4 ba mu doonoon waaw kon loolu leer la waaw kon nu jàll te daara ji nga xam ne ji moo féete woon penku ba féete woon ndeyjoor Serigne Ibra Saara ci newoon ji féete woon càmmooy Serigne Massamba Diop ji féete woon penku Cheikh Abdourahmane Lo ji féete woon sow Cheikh Ibrahima Fall ba ñu fa nekkee nag di tërbiyewu ba ñu am ñetti at ci sanc bi ndax ca biir sanc ba ñu sancee Touba nee naa la tan sanc bi mi ngi tàmbali bis bi jëkk ci weeru tamxarit ci ama wasasin loolu tax sëñ Mat Lamin Jóob di wax ni fi awaaxiri hasasin aw awaaxiri wasasin waaw aw awaili wasasin waaw fi awaaxiri hasasin aw awaili wasasin waaw ginnaaw loola moom fekkewu ko du mën a xam bés ba exact waaye bés ba exact mooy première muharram mooy awwal yawmi min al-hijra nabawiyya te gis nga xasida gi mu def muy matlabul fawzayn wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi l-ardi muragaman kathiira loolu firnde la ci ne ci bis bi jëkk ci Tamxarit ci la ba mu fa toog bañ tàmbalee sanc ba ca yawma Ashura ci bisu Tamxarit yawma Ashura bi mu jubee yawma Tasu'a la yónnee ay mbiri ndogu ngir koor gi ñuy woor ci yawma Ashura yónnee ko Daaru Salaam ndax njaboot gi yëpp ñu ngi Daaru Salaam bi ñu fa nekkee la yónnee ndaw li mu yónni bi mu ñëwee wax ko ne ko tey ci yoor day soxna Aminata Lo ab jant fenk na ci moom muy Cheikh Mouhamadul Moustapha yawma Ashura la ñëw ku ne nag xam na yawma Ashura xew-xew yi ci am fukki xew-xew ak ñaar am na ci kon gis nga li yàlla defal sëriñ Tuuba yoor la it ci la ñëw moom bu guddi waaw bañ fa toogee yow ma kii muharram
safar rabiul awal rabiul thani jumaada lula jumaada thani rajab xam nga lépp ñu ngi ci sanc bi ndax baraxlu di ko gudd rajab ba nga xamee ne jot na fukki fan yaag juróom benn ñaar fukki fan yaag juróom benn sëriñ bi am lu mu yónneeti ci njaboot ga ngir ñu waajal kooru kazu rajab ba ndaw la ñëwee fanaan bët set mu ñëw wax ko ne ko soxna Xawa mu tedd ma am na gan muy Cheikh Mouhamadul Fadil fekk bis boobu itam sëriñ baa ngi bind mafatihul bichri ba egg ci yaa fadilan faddalahul xalaaqu kon képp koo xam ni kii yaa ngi wax naan Cheikh Mouhamadul Fadil diw la ko sëriñ bi tuddee du dëgg yonent bi la ko tuddee tuddeewu kenn ku dul rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaa fadilan faddalahul xalaaqu yaa man bihi faraqan al imlaaku bind googu muy bind di waxanteeg yonent bi naan ko yow aji gën loolu tax bi ñu ko waxee lii mu ne ko moom tur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu fa toogee nag ba yàlla dogal ñu jox ko tur woowu ba ca baraxlu wax ñetti fan ci wu baraxlu lañ ko jox tur woowu ñetti fan ci wu baraxlu la jël tur wi baraxloo sori wuñ ci dara sëriñ bi dal di dem sañ ci Tuuba daal di def noonu mu def ci ni ma leen waxoon léegi ci maam Cheikh Anta bi mu ñëwee itam mu daal di def daara yooyu ba ñu fa nekkee nag di tërbiyewu ñoom daara yooyu ñoom jëwriñi daara yooyu ñeenti jëwriñ yooyu booba xam nga ba ñuy door a sañ nee naa la fukki nit ak juróom benn la mu séddale ñeenti nit ñeenti daara ju ne ñeenti nit loola ba mu ko defee yàgg gu mu yàgg ak sëñ Ndaam nga xam ne ni mu yàggee moom yàggewu ko kenn ndax ca pataar la bàyyi ko ngi ñëw di fekk si Maam Mor Anta Sali di jàng ci moom ca booba la ànd ak moom nga xam ne bii ànd naa ak moom lu jege fukki at yoonu murid door a sosu loolu moo taxoon ak miin ngee jaxasoo gi taxoon fas wi nga xam ne moom lay war ci daara sëñ Daam la ko def ndax gën ngee miin fas wi mu daan war ñu ne ko ngelamu nag du wenn fas wam daan war dafa daan taamu mu nekk ngelamu am nay ngelamu li mu sañce Tuubaa nag loola te bàyyi woon ko ci daara sëñ Daam moo waral ba fas wa daanoo sëriñ Daam denc ko ni ñuy denc nit ba léegi si ñu dem di ko siyaare foofa itam tudde gi ñu koy tudde ndaamaatu du dara lu dul daara sëñ Daam ja ba muy tërbiyewu sëñ Tuubaa ndaamaatu googee moom ak ndaam ji ndax fii tuddul ndaam looyu sëñ Daam ji moo indi ndaamaatu waaw ndaam googee moo mag gii ndax daara jooje kër Balla la tuddul ndaamaat kër Balla moomee nag ñii nee nañ Balla Kanji ak taalibe maam Ceerno moo fa dëkkoon waaye kër Balla la kooka itam ba mu fay dëkk nekkagul taalibe ndax booba yoonu murit day door a tàmbali ba nga xamee ne nag yàlla dogal na ñu nekk fa mu li leen tarbiyee ba bis bi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Mouhamadul Amin Mbacké gane na àdduna bis bi mu ñëwee àdduna ndax moom Tuubaa la gane àdduna ñii ci des ñi ko jiitu nag Daaru Salaam waaye moo jëkk a gane àdduna Tuubaa bi ko sañcee ba boobu moo fa jëkk a gane àdduna kero bi nga xamee ne gane na fa àdduna la sëriñ bi woo ñeenti jëwriñ yooyee
jamono yam leen di woo nag daara ji nekk na fanweeri nit yokk na ba nekk fanweeri nit waaye yenti daara kepp la ba tey waaye booba juróom-benn fukki nit ak juróom-benn la ñu tàmbalee woon waaye boobee muy wàcce ñooñee ñay tërbiyewu mat nañu fanweeri nit loolu nañ ci xamee ne Serigne Touba ñetti uur képp la tërbiye keneen ku mu doon da lay def loo nga ne ci kër gi rek waaye pour tërbiyewu nekk ca daara ja di bay ñetti uur la uur bu njëkk ba mooy boobu sëñ daam ñoom bokk ak sëñ Manumbe uuru ñaareel ba sëñ Manumbe ca la bokk waaw ndax moo wuutu sëñ daam uuru ñetteel ba mooy ñetti téeméeri nit yi nga xam ne yi bi sëriñ bi dem ci géej gi ñoom la fi bàyyi woon ñu doon ay taalibi yuy tarbiyewu te mu boole leen nag maam Cerno fi muy dem ci géej mooy ñetti téeméeri nit yooyee kon benn nga bokk ci fukki yeeg juróom-benn wala fanweeri nit yi wala ñetti téeméeri taw ñetti di uur yooyu képp la sëriñ Tuubaa ma sa tarbiya léegi nag bis bi se ku tedd kooku ganee adduna la dal di woo sëriñ Ibra Sarr sëñ Masamba Diop sëñ Ndaam Cheikh Abdourahmane ma naan sëñ Ndaam sax Cheikh Abdourahmane Lo sëriñ Ibra Fall Cheikh Ibra Fall ñoom ñeent ñi mu woo leen ba ñu teew mu ne leen yàlla gërëm na leen yonent bi gërëm leen ma gërëm leen dama bëgg ngeen dellu ca bokk ya sampi kër waaye balaa kenn dem na ma wax li mu bëgg ma defal ko sëñ Ibra Sarr mii seen mag di seen kilifa wax ko ne ko man de li ma bëgg mooy waxtu wu ne naay na ci li la neex ndax li la neex mooy la neex yàlla Sëriñ Tuubaa ne ko defal nañ sëñ Masamba Diop topp ci mu ne ko Masamba yow loo bëgg mu ne ko li ma bëgg yaa ma ko gën a xam kon duma la ko wax ab sart laa la ciy jox loolee ma bëgg gën a bëgg nga gën ma koo xam waxtu woo koy def ci man na nga ma defar ba sama bopp bi attan ko mu ne ko defal nañ la ko Cheikh Abdourahmane loo ci topp Abdourahmane yow loo bëgg mu ne ko man de li ma bëgg mooy ku sukk jébbulu bu santul Mbàkke santul Buso ka jëkk a jébbulu ba ca kay mucc bu santul Mbàkke santul Buso bu defee lu naqari yàlla ba yàlla war koo bugal tàbbal ko safara man mu bugal ma tàbbal ma safara te bàyyi taalibe benn ñaareel ba képp koo xam ne kii maag yow a bokk néegum ndey doo dem safara ñetteel ba képp koo xam ne kii yaag sama baay yéen a bokk néegum ndey doo dem safara Sëriñ Tuubaa ne ko yaar yi nga sàkku de may nañ la ko li ci des nag ak njëg la boo ko waxoon ne ku sukk jébbul bu mu defee lu bon na ko yàlla dal di jéggal tàbbal ko aljana kon ñu def loolu ni nga ko ñaane ci sa néegum ndey ak sa néegum ndey sa baay waaye da ngaa wax ne ku sukk jébbulu bu defee lu naqari yàlla ba yàlla war koo tàbbal safara bugal ko nañ ma may kàttanu malaayika bugal ma man tàbbal waaja aljana loolu nag ak njëkk la ñaanoo yee da ngaa ñaan ku ñaan nag ñu may la waaye lii moom da nga koy jënd ndax da ngaa wax ne ñu may ma kàttanu malaayika bugal ma bugal gi nag boo ko dugal doon du kii waaye nag foog lii moom looy jënd la li koy jënd doon njëg gi nag mooy bis nekke tey ba ngay wuy ji sa borom ba ngay wuy ji sa borom bis bu set na nga julee alxuraan ñaari rakka des na la may kàttanu malaayika gi nga ñaan nag ba doo ko yëg da nga ko def ba noppi te doo yëg ne def nga dara des na la faggul itam doo fi wéradi doo fi wopp dara du la fi jot du la fi faat
loolu la wax ak Cheikh Abdourahman ñu jàll ci Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko Ibra Fall yow loo bëgg mu ne ko man day waxtu wu ne naa la gën di bëgg loolu la ko wax mu ne ko defal nañ la